lu xalifa Serigne Touba ñu am fi tey gan gu màgg ñu gën ko xam ci Serigne Saliou Samb macha allah ñu ngi lay nuyu murit bi di la ziyaar bu wér Serigne Saliou. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi sant yàlla bu baax di julli ci Sayyidina Muhammad di feddali suñu kóolu ci Cheikhul Khadim di balu xaq bokk yëpp di leen baal waaye di ñaan yàlla boole nu jéggal di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko fi moom mbooleem njabootu Sëñ Touba geeg ñi lislaam tax a jóg. di ñaanal sëriñ Abul Baraka mi toogee jotaay bi Cheikh Mouhamadul Fadel yàlla na sama borom yàggal ko fi di nuyu mboolem personnel lu télé bi di ci jiital suñu wayjur wi nga xam ne mooy kilifa gi El Hadj Mbacke yu fay di nuyu Baye Cheikh Balla Samb di nuyu sëriñ Pape Diène Ndiaye ak mboolem personnel lu télé bi di leen nuyu nag yéen ñi nga xam ni yéen laa fekk ci plateau bi ci njiitul sëriñ Abdoulaye Bousso Maram mu baax mi nga xam ni moom sunu lépp la. waaye sëñ Xaadim Njaay tasawuf sunu mag ju baax ji moom it di nuyu sëñ Abdoulaye bu baax di la nuyu soxna Idiya waaye di nuyu ñu nekk ci rési bi mel ni Youssou ñoom Paa Omar ak mboolem ña fa nekk rek ñoo ngi leen di ziyaara bu baax a baax di ñaan yàlla mu defal nu jàmm. macha allah Serigne Saliou comme ni nga ko waxee léegi rek ñu nekk ci li nga xam ne moo di weeru rajab ñu bëggoon a xam as tur rek ci ki nga xam ne moo di sëñ Fallou. waaw sëñ Fallou de ku neex a xamle la ndax neex a xamle mënut a weesu diw Cheikh Ahmadou Bamba moo ko meññ maanaam di tagg nit moom booy jàll ci diw da ngaa dalagut fa nga yaakaar ne doy na rek waaye doomi Sëriñ Tuubaa la doy na cib xamle ndax noonu la Sëriñ Tuubaa toll Sëriñ Tuubaa dafa wax yàlla ni ko na nga ma barkeelal samay doom yu góor yi ak yu jigéen yi ci darajay saar wi tudd wala adiyaat wala ya baarik fil banina wal banaat bi suuratin awaluha wal adiyaat wax ko feneen ni ko akrim bi xaali xaami ayaali raaci rijaali xisnin nisaai li lay firndeel ni lum ñaan yàlla nangu na ko ndax moom moo wax ni malaka ni dunya wa uxra lahu suuli wala ilaha illa allahu lu ma laaj yàlla adduna ak alaxira yàlla jox na ma ko li lay firndeel nii yàlla nangul na ko loolu mu wax ci doomam yi mu wax ni man na alayya wa ala awlaadi bil ilmi wal amali wal isaadi sëñ Tuubaa nee na man Ahmadou Bamba yàlla yenkeewal na ma defal na ma man ak samay doom dañuy am xam-xam bil ilmi wal amali am xam-xam te jëfe woo ko amul njariñ dañuy jëfe sunu xam-xam wal isaadi àjjana la ñu jëm dañuy texe maag samay doom yàlla defal na kon la mu ñaanoon yàlla ci fee firnde li mu wax ni yàlla may na ko mooy ni yàlla nangu na ko sëñ Fallu nag doon kenn ci doomi Cheikh Ahmadou Bamba yi di ko ràññeeku it ci diggam ak Serigne Touba damay faral sax di wax ni ak feeñam ak coïncidence yi ci am rek war na noo wan ni moom am na kum doon balaa dara xew mooy weeru rajab la feeñ weeru rajab ci asxurul xurum la bokk te moom rek mooy weer wi ci beru parce que zul qindati zul xijja muharram ñoo taqaloo zul xijja zul qinda yaakaar naa ci la sëñ Saliou Mbacke feeñ muharram ci la Cheikh Mamadou Moustapha feeñ ci la sëñ Abdou Khadir Mbacke mu baax ma feeñ waaye dafa am wenn wu ci beru ba tax ñu koy wax rajabul fard sahru rajabul fard weer woowa ci la yàlla dogal genn jaamu yàlla gi nga xam ni bépp croyant boo xam ni gëm nga li Sayyiduna Muhammad indi dañ la koo gàll ci bis bi juróomi yoon yoo xam ni par force la fi mu toll juróomi ponk l'islam ponk bu nekk ak jamono bi nga koy def am na ci boo xam ne bi nga ko waxee rek nga tàbbi ci diine ji am ci boo xam ne bu at mi delsee nga koy def am ci boo xam ne boo ko defee benn yoon wàcc na la am ci boo xam ne boo amul lu mat nisaab doo ko def sa àdduna du la war kon juróomi ponk la te damay faral di wax ni nit ñi nañu bàyyi xel ponk turu ponk mooy keno bu ab bâche taxawoon fii tib yi ñooy ponk yi sénégalais dañuy jaawale ay ponk ak li mu yanu ay ponk daa am lu mu yanu sénégalais nag ponk yi lañ def li mu yanu ndax dégg nga ma ponk l'islam lañ wax ponk l'islam mooy tibb yi yenu baas bi nag lañ war a xam mooy lan mooy l'islam quoi mais ponk yi moom xam nañ ko mais est-ce que xam nañ lan mooy li mu yanu juróomi ponk yooyu nag
ni ma la ko limalee nii noonu la demee benn rek moo ci boo xam ni mënee su koo fàtte ci lislaam parce que saa boo xëyee saa bu la yàlla mayee nga yeewu di nga ko def juróomi yoon par force nag ba ca lalu sukuraat kon boobu du bu ñu mën a fàtte boobu nag moo taxoon yàlla may Sayyiduna Muhammad audience privée fi mu toll audience bi njool Màkka am ak sunu borom nga xam ne bokk na ci ay kéemaan gi ci gën a xoromu mooy jóge fi ci guddi dem ba Jérusalem foo xam ni ñaari weer la ko giléem gu yàkkamti di dox doyut mu jóge fa jàll ba ca sunu borom ba yàlla wax ni fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa nga xam ni digganteem xam nga kon mu ngi ci biir yàlla parce que yàlla du ko ñuy mën a wax ni du ko ñuy mën a wax ni fii la yam ak nii la toll yàlla daf ñoo bëgg a wax loo xam ne nit dina ko mën a dégg rek moo tax mu ni fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa waaye yonent bi woon ci biir boromam mu jox ko juróomi julli nag ci luñ mën a résumer ndax waxtu bi fa leen fekk cate na luñ mën a résumer mu jox ko juróomi julli mu andil nu ko comme sërica muy li nga xam ne dinañ ko pratiquer 5 fois par jour guddi googu waaw ci bis boobu nag moom la yonent bi yàlla mayoon ko audience privée guddi googu waaw guddi ñaar fukk ak juróom-ñaar keef 20 la razeyin juróom-ñaar la moo tax ñu naan kazu rajab 27e jour. waaw 27e nuit du mois de rajab 27e nuit du mois de rajab nuit nag boo ko déggee si l'islam moom mooy bëccëg bi par exemple 26 lay doon nuit du 27 mooy bu jant sowee rek ci weeru olof waaw weeru olof ni muy jàppee mooy bu jant sowee rek yaa ngi nuit du 27 gisoo naafile yii ñuy naafile ci weeru koor boo pour ma leeral ko ñi nga xam ni comprendre uñ naafile yi ñuy naafila fi mu toll naafila ak suba tey ci ngoon boo jullee gee nga koy def wala waaw noonu la demee nuit du 27 mooy bëccëgu 26 guddig 27 bu ñu màggalee Kazu Rajab ba ci suba ga moom mooy doon bëccëgu 27e jour. wax ni xanaa moo tax kon Sëñ Fallu bi mu ñëwee nañu comme ci la yonente bi demoon ca kaw ci borom. waaw moo tax Sëñ Fallu ñëw nañu yonente bi dana layi. waaw ma ne cëpp. waaw ca xoromo nga xam nga daa xoromo woon borom baatin bu xoromo la woon dani njol ma kat guddi gam ne lay rek laa ni cëpp parce que buñ ko déggee diñ naan Sëriñ Fall dafa jubóog boromam waaye it dañuy faral dégg ñu naan mooy borom na am mu am borom du am lu waral lool waaw njol ma guddi gam ne lay laa ni cëpp lii sëñ Abdoulaye bu sa marab wax maanaam guddi googu la yonent bi riñaan dem voyage am bu gaaw boobu ñëwaat loo xam ne xel mënu ko xam li yàlla wax ne allazina yu'minuna bil ghaybi ñooñu rek koy gëm parce que loolu miracle bu mag la waaye bi ci des mooy ki ci yàlla jox Serigne Touba kado man noonu laa koy tudde muy Cheikh Mouhamadul Fadel jubóog yàlla bi nga tudd léegi damay wax ci sumay waxtaan yu bari bu may seetaan damay wax ni bu fekkoon jubóog yàlla moom ab gouvernement la président de la république Sëñ Fallou Mbacké lay tudd jubóog yàlla rek wax yàlla def bu fekkoon ab gouvernement la Sëñ Fallou lay doon président de la république nga wax ma ni lan moo waral borom na am mu am loolu daa am lu muy jar ku sañoon sawaay tudd ko am déet ku sañoon ñu woowee sawaay borom na am mu am waaye borom na am mu am Sëñ Xaadim daa am lu muy jar de na am mu am daa am lu muy jar li muy jar mooy ñépp xam ni nangam munta ñàkk te naagu nañ ci dootu am xam nga li ma la nangam munta ñàkk bu amul musiba am par exemple taw bi bu tawul musiba am ndax gàncax gaa ngi yàqu mais naagu nañ ci nag ni mënta am ndax bekkoor bi ëpp na nga ni na taw mu taw loolu mooy na am déet ñu naagu ci ni lii de moom du loo xamante ni gën na ci ñun te moo ngi daw dinu dëgmal par exemple te naagu nañ ni dina nu laal te bu nu laalee musiba am nga ni ko dëppal mu dëpp loolu la na am mu am di jar du am na am mu am du am dafa am lu muy jar la muy jar nag Sëñ Fallu loo ko jënd parce que cas bu nekk la fi réglé nag. léegi lan la ko jënd waaw prix bi lan la. waaw ci cas bu nekk la ko réglé cas yi mu réglé ci àdduna yu nekk dañ cee naagu woon di. dëgg la na am mu am. xam nga néew bu tëdd barab néew bu tëdd rek ñu ñëw ni la sa waaja de faatu gu bette la faatu sa waaja de daa faatu gu bette ñu bëgg nga jox ñu ñaan mu ne sama waaja nag kenn du ko denc tey waaw. daal di demul ci néew ba direct
waaye daa yónnee ka ñëwoon di ko wax la ni ko boo demee ne muril malaan ma ba gis nopp di ko wuyul sëñ Fallu te génn ci. ndeysaan déggal loolu. kooku tin la santoon doon enseignant. macha allah daan vacances ci moom. macha allah. année scolaire ubbi wallahi année scolaire ubbi mu dellu te sëñ Fallu la def vacances même pas une semaine mu faatu. macha allah macha allah. ñu andi ko fàtte ko wax sëñ Fallu parce que affaire dafa gaaw. tarkalla bi ñu demee ba jullee des juste rek ndiyaayam ne xaar leen ma wax ko sëñ Fallu la jébbal woon te bi mu fi jógee matul une semaine xaar leen ma dem wax ko mu ne ko sama waa ji kenn du ko denc tey kaay ma yónni la ci moom mu ne ko Mbàkke dama laa wax ni imaam da ko war a jullee kër gaag yëpp nopp mu ne ko sa yoon bu mu ci ne yow dañu laa yónni rek boo demee làqar ci mbalaan mi ba gis nopp bi nga ne ko wul sëñ Fallu macha allah bi ko nijaay ji waxee mu vivre macha allah comme li ñu wax sëñ Fallu daal mooy Sénégal tax yaakaar naa ne dafa tuuti sax ci bisub lëmm sëñ Xaadim loolu li sëñ Saliou Samb wax lan nga ci mën a sof rek. waaw moom de xam naa mooy sunu gan moo nuy waxal sëñ Fallu. ndeysaan sëñ Fallu moom lu la ci waaye mën a wax rek day ngëneel ndax day doom joo xam ne sëñ Tuubaa waxoon na ne su feeñoon feneen fudul ci man su ma xamee fa mu feeñ nu ma mën a def ba jot ca dinaa ko def ngir jot ca loolu nag yaakaar naa ne day wane ne kon mënut a ñàkk doonoon borom yërmande joo xam ne doonoon jàmbaar doonoon jaamukatu yàlla doonoon nit ku ñëpp bokk ak ñëpp nag ku ñëpp xam te kenn daawu ko korkoralal ci benn aajo bu mën a doon comme li mu wax nii fu kudd la woon goo xam ne fu mu tàngee ñu roof ko fa waaye nag foo ko mas a roof rek mu répondre la fu mu la répondre sa xol seen dem ba naagu ci dara ba jeexal de lii de mënut a tàmm wala lii de sëñ Fall rek a ci des dégg na ko ba tàyyi te amul benn aajo buy dikk ci moom mu dina delloo ndax daa daan wax ne man nit dama ko bëgg ngir xalim ak sunu borom nga ko daan bind kooku nag kon amati na solo sëñ Xaadim comme ni ñu ko waxee sëñ Fallu mooy borom na am mu am booy borom du am comme ni ñu ko tàmm di waxee am na ci ñoo xam ne nee ni ku ne am nga sëriñ nag waaye ku jàkk Fall aw bu sa ngay woo boo ko woo ci juróom-ñaari sëñ Fallu yi rek mu daal di lay wuyu ci noonee rek dañuy ñëw ak ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Lahad Bousso Maram ci waxi magi mag comme ni mu ko tàmm di waxee te lan nga nu indi sëñ nañ ko addee sëñ Fallu sëñ Saliou Samb mi yeggale fi mu ne woon moo dàq waxi ndeysaan waaw waaw loolu moom bu dee day laaj explication ci direction bi buñ paree ma expliqué daanaka sëñ Saliou da nga koy joxaat sa place loolu la ñu ci sëñ Fallu oui ma ndeysaan sëñ Fallu dafa am kilifa gum ma sa àndal di doxantu kooko am ku woo ndaw li sëñ Fallu àndal ba mu ñëw mu ne ko boobu sëñ Fallu doon gut xalifa de ne ko sa waa ji nga àndal mbaa xam nga ne mooy xut bu samaan sëñ Fallu déggut liñ koy wax mbaa xam nga ne mooy xut bu samaan sëñ Fallu dégg ko bi ndaw li ñëwee ci sëñ Fallu ne ko lu mu la doon doy waay lu mu la wax mu ne ko moom koy xanaa waxut dara mu ne ko wax na dëgg de man la de dolli ñu ci loolu xutbaaneetu sëñ Fallu ni mu yilife woon jamonoom di def di dindi te jële ko ci baayam Seexul Xadiim yi ndax sëñ Tuubaa ko defaloon nag mu ne ko naa la booleeg borom ndox mi muy Mikaayil ba mu yàgg mu ne ko taxawal sax ma boole la ak borom ki yor ndox mi mooy kun fa yakun xam nga dégg xam nga ki sëñ Tuubaa moo waxoon baarakta lii fil harakaati wa sukun rabbi lazi qad qaada lii kun fa yakun googu la rafaatale Alaaji Fallu Mbàkke xutbaaniyam lu teel a am maanaam lu teel a signalé la sëñ Fallu dafa teel a signalé ni moom borom jamono la nga dafa am yërmande joo xam ni ku wërte moom jamono du nekk ci yow sëñ Tuubaa rek a fi waxoon irham jami al wara waaye bu ñu la nettalee diggante sëñ Fallu kaamilam baag jaay nam ko jaayee yàlla ak njëgga te sëñ Tuubaa ni ko sa borom nee na kaamil bi neex na ko mel na ni nga bëgg ni mu bëgg nee na nga wax ko li nga koy jaayee mënu ko ku la xam yow mii bañ a dem sawara loolu ku dul xut bu zamaan mënoo ko wax soxol atun ko ku xam turu borom Tuubaa du dem sawara loolu la sëñ Fallu jaaye woon boromam kaamil ba sunu borom sëñ Tuubaa taxawal ma dëggalal la sëñ mag bi da ko wax Mamadu Fadilu loolu rëy na di ku la xam yow mii bañ a dem sawara mu ni ko Mamadu Fadilu loolu rëy na di nga sëñ Fallu ci xereñ gi ci mën a wax ak borom Tuubaa gi mu ni ko moom man na ko te yow jar nga ko waaw moom tëlewu ko te yow jar nga ko yow tool nga noonu tool nga ci ku la xam war a dem àjjana mu ni ko négul mu ni meng moom sëñ bi réer sëñ Fallu tuuti ni tël ni ko sa borom nee na jaral nga waaw yooyu nag lu neexoon la ay sa borom nee na borom Tuubaa rek ko daan wax budul alxuraan sëñ Abdou Lahad coow li bari na gaa yi ku nekk di wax ni maa amee nii yàlla
waaye négul ma laaj sa borom minute mu ne tëll ni la sa borom nee na loolu Cheikh Ahmadou Bamba rek amul feneen foo koy dégg bu dul alxuraan yàlla nee na ju dul alxuraan moom nekkul ci téere bi Cheikh Ahmadou Bamba kese gis nga ca Gabon ba ko sëñ Gaawaan ne boo fi desee ba wàcc fi liggéey tubaab bi bu dikkee Sénégal lu mu wax jullit yi daan ko def damaa bëgg sa borom mi nga ñaanoon ba mu may la nga war a des fii nga ñaanaat ko mu may la nga dikk si suñu réew ya parce que boo fi desee nit ñi tubaab bi da leen yilif de lu mu leen wax la ñuy def ay yéefar la ñuy doon sëñ bi dañu ko négul ma laaj sa borom sëñ Gaawaan nee na ma dégg mu dugg ci kees gi rek kàbbar sëlmal ni tël ni ma seex danaa ñëw sa borom nangu sa borom nee na dinaa ñëw te booba kat waaw booba kat da ko doon seet ba xam fuñ toll ci moom waaw ndax bindoon na wax sëñ Njaay maa bay ne ko dinaa dem dinaa dellu si ba muy tàggoo ca Mbàkke Kajoor sëñ Fallu nee na bi mu tegee loxo yi noonu ca njëlbeen nga te mu koy nettali waaw sëñ Fallu sëñ Tuubaa moom waxal na bopp ne damay dem damay dellu si waat waaye nag léeg-léeg danay def yu mel noonu mu mel ni càmbar waaw kay day càmbar gaa yi léeg-léeg dana def yu mel noonu suñ mag bi day def lu mel noonu càmbar parce que yàlla day wax fii lii sax alxuraan day wax fii lii sax wax feelee mu mel ni contraire li mu wax la te sëñ bi jikkooy boromam la yore sëñ bi damay faral di wax ne du yàlla waaye li muy def ku dul yàlla mënoo ko du yàlla moom waaye ku dul yàlla mënoo li muy def ku dul yàlla mënoo li muy def nga sëñ Ahmadou Ndumbe Xabaan sëñ Muhammad sëñ ñetti doomam yu mujj yi bi ko sëñ Tuubaa waxee sa borom nee na di nga leen amaat adduna bépp ñoo xolaat sëñ bi parce que daa ñëw di ñaan si doom sëñ bu mag bi ni ko Ahmadou Ndumbe sa borom nee na ñetti doom nga waroon a am booba lay door am sëñ Modou Xabaan te taxaw lu yàgg sa borom nee na ñetti doom nga waroon a am nga leen mu ne ko ñaanuma ko yow lay ñaan kon sëñ Fallu waa ne ko sa borom nee na nangul na la ko sa borom ku ma xam du dem sawar sa borom nee na jaral nga la ko wax jaral nga xam nga sëñ Fallu da doon jaayanteeg yàlla macha allah mu ne ko sa borom nee na jaral nga jaral nga maanaam da doon jaay jënd ak jaay la léegi man li may jaay mooy ku xam borom Tuubaa du dem sawara mu ne ko sa borom nee na jaral nga macha allah waaw ku dul ku ma ko warta doon borom jamono doo am jikko jooju wallaay ndeysaan gis nga sëñ Saliou mi nga xamante ni borom jamono lan la wax ku dul yàlla ñu sàkk jaam ñi du ma nangu mu ëpp ma yërmande ci moom sëñ Tuubaa mi yàlla dénkoon jaam ñi lu mu wax irham jamial niveau boobu ku dul xutbu zaman jamono doo fi yegg sëñ Fallu yàlla ko dénkoon ñëpp moo tax mu yërëm ñëpp sëñ Fallu xàmmeewuloon kenn être humain la xamoon looloo tax waaw ki ko doon wax ci Senghor ni ko damaa gis Senghor mi nga fonk ko te mbokk ci ahlu kitaab te du jullit quoi mu mel ni ko fàtte bàyyi ko ba kooku yaakaar ni sëñ Fallu da koo fàtte mu ni ko diw mu ni Mbàkke mu ni ko boo romboon fee askayit gis ci mbind ñu ni la sama loxo bii ko bind ànd noo koy def mu ni ko xanaa fonk ko loolu Mbàkke mu ko Senghor mbind mu yàlla ko bind ndeysaan moo tax ma fonk ko loolu mooy huwa allazi lam ara xayrahu wala arahu fi shay'in hada wa nawwar macha allah sëñ Saliou doyaluñu nag xam nañ semaine bii di ñëw insha allah chaque jour sëñ Saliou de mu wax ko ci sëñ macha allah non heure bi instant bi njett nañu daanu na fi ne bu yàgg waaye sëñ Saliou ñu ngi lay xamal nag semaine bii di ñëw insha allah tous les jours di nga ñëw ci lii di dal jàmm fas yéene ñu yaatalal ci Sëriñ Fallou ndax ku ne xam na ni sëñ Fallou nag moom mooy Sénégal te kenn du ci doyal ci sëñ Fallou rek di nga ñëw ci sëñ Fallou rek insha allah nga daal ci jaare daal di tàggatoo. waaw jërëjëf di santaat bu baax nag tey gërëm tey ñaan yàlla xiir gi sama borom yëkkati ko seen yéene ak seen bëgg ci fi ngeen ko bëgg a yóbbu yàlla kàttanal leen ba mu romb sax seen njort yàlla mën na ko te lu baax rek lan fiy wax Cheikh Ahmadou Bamba rek lan fiy wax ñu ngi ñaan yàlla ñiy déglu it yàlla defal leen jàmm mboolem soppe yi Touba TV yi yàlla gën leen a dëggal ndax ñu sopp Sëñ Touba rek ñooy sopp télé bi ñu ngi leen di bàyyiloo